سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. ينجي àndaat ak yéen ci fàttaliku wante yoo xam ne day jëm ci weeru koor gi ci atte yi nga xam ne ñoo ci aju muy at-tadkiratu ramadan al yawmiya bi mooy suñu ñeenteelub tomb ngeen ànd ci ak seen mbokk Ababacar Ly ñu war a fàttali wante tey lu jëm ci maa yukrihu ala saim wa maa yubaaxu lissaim. ñu war a fàttaliku wante ci loo xam ne lii mu ngi jëm ci li nga xam ne sib nañ ko ci ki nga xam ne daa woor ak yi nga xam ne dagan na ci ki nga xam ne daa woor. bokk na ci nag ci yooyu yi nga xam ne sib nañ ko ci ki nga xam ne dafa woor mu koy def mooy muy jéggi dayo ci gàllax ndiku mbaa ci sorox ndiku. ñaar yi ki nga xam ne dafa woor na sàmm wante loolu ba bum ci jéggi dayo def sa gémmiñ ndox bu ëpp wala bañ a teey ci na ngay yëkkatee sa loxo def ndox sa gémmiñ ba ndox bi jàll ci sa put, baa nga sàggan ca na ngay sorox ndikoo ëppal ci ba ndox bi jàll ci sa bakkan wàcc nga fay war la ci. su boobaa loolu nga bañ koo def te teey ci li ngay def mooy li gën. kon sib nañ ngay jéggi dayo di ci ëppal. loolu nag am na dalil ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aasim ibnu Laqit ibnu Sabra nettali na jëlee ci baayam ne waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ma ci njàpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko asbaghil wudua wa baligh fil istinshaqi illa an takuna saiman. ne booy jàppal matalal njàpp bi, matalalit sorox ndiku bi ngay def, lu dul ne rek danga nekk ci weeru koor. boo nekkee ci weeru koor moytul jéggi dayo ci loolu. te niki noonu it mboole mazahib yi dëppoot nañ ci ne loolu lu jara moytu la, luñ sibla nit di ëppal ci sorox ndiku si waxtu wa muy jàpp mbaa di ëppal ci gàllax ndiku bi muy def ba ndox bi di wàcc ci putam. niki noonu it bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor ngay mos ñam boo xam ne bi amoo ci soxla, mos loo xam ne du wareef ci yow nga ñam ko, wala du loo xam ne luñ la forcé la, lu mënta ñàkk la, danga koo def rek ngir dañ kumpa, danga koo def rek ngir sopp moo tax nga jël ñam boobu di ko ñam di xool ana lan lay saf. lu mel noonu aaye nañ ko ci bëccëgu weeru koor. bu fekkee ne nag la ngay def lu mënta ñàkk la, ndax war nga togg jox ña nga xam ne dañoo woor, su boobaa nga war cee def xorom wala li nu mel, gisoo kenn ku la ñamal mën laa nattaleel, yow mi woor nga ñamal sa bopp mu yem rek sa catu làmmeñ nga tëfliwaat ko, loolu dara nekku ci. waaw lañ ca sib mooy ka nga xam ne da koy def te soxlawul mu def ko. niki noonu it bu fekkee ne yeneen yi nga xam ne yëpp luñ war a ñam la nga xam ne aayul, mën ngaa bàyyi ba ndogu jot nga doog a xam cafka bi nan la mel, bu laajee nga yokk yooyu moom soxlawul ngay ñam, soxlawul nga koy ñamlu. waaye nag bu jëmee ci togg bi nga xam ne moom mënta xaar, ka ca nekk kooku taxul ñuy wax. bu fekkee mën naa ñam te dara du jàll mbaa mu ñamlu, kon buñ ko sibee rek mooy ki nga xam ne la muy def mën na koo ñàkk a def.
bokk na ci yimit yi nga xam ne sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor fóon sa soxna ci bëccëgu weeru koor te bu ñu waxee fóon liñ ci jublu du ay fóonub loxo wala fóonub jë wala jaajëfal sa soxna ci fóon lexam yooyu taxul ñuy wax waaye fóon boo xam ne bii am na lu la ci puuse mën a jur bànneex ci yow ba àgg loola foo warta àgg booboo tax ñuy wax te loolu sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor ndax bokk na ci juróomi bunt yi nga xam ne mën na la yóbbee ci nga mujji génnee mënuyu mbaa nga jotee ak sa soxna kon bunt yooyu lu ñu war a fatt la kon loolu timit bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor bokk na ci timit yi nga xam ne sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor xasante mbaa di xuloo mbaa di saaga loo xam ne lii boo koy def day wàññi sa yool te yonent bi def ne képp ku woor lu mel noonu gaar la nit fas yéene taxaw saaganteeg yow xasanteeg yow ne ko man dama woor waaye nag sib nañ nga fekk si ko ci li mu bëgg di xuloog moom mbaa di xeex ak moom mbaa di saagante ak moom bokk na ci timit yi nga xam ne sib nañ ko ci weeru koor mooy di génne sa deret di génn lu mel ni nga dem ñu lay defal nampatal àgg na ci sax ne moom dafa xaram nga def ko ci bëccëgu weeru koor donc boo demoon nag di ci def jàpp ne la ngay def lu néew la yoo xam ne ay cas-cas rek lañ lay defal ci ginnaaw wala ci sa loxo loolu sib nañ ko kon lépp loo xam ne rek day waral ñu tuur sa deret mu génn loolu sib nañ nga def ko ci bëccëgu weeru koor waaye nag bu fekkee ne lu mel ni analyse booy def taxliilu damm nga xam ne buñ jamee pikiir bi ci sa yaram lu néew a néew lañ ciy génnee ci deret loo xam ne du la miirloo du la def dara ngir defal la taxliilu damm boobu analyse boobu ñuy def su boobaa loolu dara nekku ci waaye nag xotti fenn sa yaram deret gi di tuuru mbaa nàmpatal mbaa yi ñuy mel yooyu yépp aaye nañ ko ci bëccëgu weeru koor ni ki noonu it aaye nañ sib nañ ki nga xam ne dafa woor muy yey dara ci gémmiñam ngir nooyal ko mën koo jox doomam comme nga jël lu mel ni tàndarma wala mburu wala dara yey ko ci sa gémmiñ bam nooy fekk na yaa ngi woor ngir mën koo yàbbi sexal ko sa doom loolu it sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor niki noonu it soccu bu tooy soccu boo xam ne daa tooy nga jël ko di ko soccoo ci bëccëgu weeru koor loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko kon soccu bi warul tooy am na sax ñu àgg si ne far soccu sax bokkul ci yiñ sopp Shafii moom daf naan la may nañ la nga soccu ba 1 heure waaw buñ demee ba 1 heure sax arrêteel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xetub gémmiñu ki nga xam ne dafa woor moo gënal yàlla xetub misk kon ki woor ñàkk soccoom dañ ko tagg rawatina nag nga dem jël soccu bu tooy boo xam ne jamono ju nekk ndox bi day nekk ci sa gémmiñ te loolu neexula contrôler mën naara ci jàll kon yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor boo ci sàggane rek mën na laa yóbbu ci dogub koor niki noonu nag am na ci yoo xam ne yi yàqul sa koor bu la dalee bokk na ci yooyu lu mel ni nga nelaw ba yeewu ci guddi gi nga sëy ak sa soxna ba ngay yeewu fekk julli paase na fajar gi paase na jant bi génn na ba jege naa génn waxtu xëdd paase na ba ngay yeewu
kon yeewu nga fekk ne sanguwoo janaba loolu du def benn jeexital ci sa koor kon ku yeewu fekk ne sanguwoo janaba ca guddib koor ga sëyoon nga ak sa soxna yàqul dara ci sa koor niki noonu it ki nga xam ne dafa gis mbaax ba mbaaxam jeex mu yeew mu si guddi gi xam ne ne dara dalatu ko bu yeewoo war naa woor mu yéenee woor waaye nag jotula sangu jotula julli fajar ba bër set kooku timit ñàkk sangoom boobu du def benn jeexital ci kooram loolu tamit am na dalil ndax Aïcha ak Umu Salama yépp nettali nañ ne loolu daan na am si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yeewu fekk ne sanguwul fajar daan na jot fekk ne sangoogul kon loolu am na dalil bu dëgër ne du def benn jeexital ci sa weeru koor te mboole mazahib yi tamit dëppoo nañu ci liñ doon wax nag ci gàllax ndeku ak sorax ndeku may nañ nit ki mu def ko ci weeru koor yàqul kooram waaye daal bum ci ëppal bu ëppalee rek ëppal boobu mooy li nga xam ne dañ koo sib niki noonu it may nañ ki nga xam ne dafa woor ci bëccëgu weeru koor mu nekk ci àll bi niki jamono bi am na bërëb yoo xam ne daa tàng lool may nañ la bu tàngoor bi méttee nga jël ndox sotti ci sa bopp ndox nga sotti ko ci sa bopp ndox bu sedd la wala seddul te lañ si jublu mooy wàññi tàngoor bi oyofal mar bi donte sax naano kon loolu dara nekku ci sotti ndox ci sa kaw bopp ngir oyofal koor gi ci sa kaw raxas say bët ak say nopp léeg-léeg nga gàllax ndiku waaye fekk ne yaa ngi sàmm bu baax ne doo si jéggi dayo dara du jàll ngir rek mën a oyofal tàngoor bi ci sa kaw loolu mbooleem mazahib yépp dëppoo nañ ci xadis ñëw na nettali ne laqad raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yenn ci saxaaba yi ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil arji yusabbu al maa ala rasihi wa huwa saimun min al atashi aw min al xarri ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sotti ndox ci boppam ngir tàngoor bu jéggi dayo ak mar bu jéggi dayo kon loolu may nañ ko aji koor gi mu def ko dara nekku ci niki noonu it ki nga xam ne dafa woor bëgga brochu soccu aaye wuñ ko brochu it aaye wuñ ko waaye jullit bi war naa am fulla ba bañ a foowee kooram ndax fajar ak guddi yëpp waxtu la woo xam ne nit ki mën na cee jëfandiku broche ak pat waaye jamono ji ñu nekk boo demee ci fiqhul maasir wala ci xardaay wala ñu ñu mel di nga fi gis ay atte yoo xam ne indi na ko pat yi ci ëpp day saf mant lool boo brocho ci bëccëg bi doon te dara duggul mant bi day saf ci sa gémmiñ danga koy sentir ba mel ni danga naan wala tamit nga ñàkk jëfandikoo sax pat bu amul mant waaye broche ba noppi te dara jàllul ci sa put wàcc day jafe te boo ko defee bu dara wàccee mant bi wàcc ci sa put mbaa bu amul mant yépp su boobaa sa koor day dog bés boobu danga koy fay di nga def imsaak waaye bés boobu danga koy fay kon nga ñàkk koo def mooy li gën mbaa boo demee ba koy def sax nga def broche boo xam ne amul benn ndox ci biir kon loolu it may nañ nit ki broche may nañ nit ki soccu waaye fexeel ba booy broche na nga xam ne nga ñag def ko ci guddi gi mooy li gën nga def ko ci bëccëg bi ndax lu jàll nga yàq sa koor booy soccu it fexeel ba sa soccu bum tooy ba mën a yàq sa koor kon yii nii may nañ ko ki nga xam ne dafa woor mu def ko lépp loo xam ne lii nag lum ci mënta doonte tudduñu ko nga xam ne mën na laa yóbbu ci yàqu koor rek xamal ne luñ sib la lépp loo xam ne xam nga ne lii boo ko continuer mën na yàq sa koor xamal ne luñ sib la doonte yenn yi rek mooy yi nga xam ne dinañ ko mën a tudd wallahu aalam